xolal nattu bi ko tuba bi mu jeuf ci ngabako ngir nga xam jambaru seigne touba fatou gi seigne bi di wax ñuy wax na seigne touba du fatou moko leralal bako bi jekk bi touba bi dañu gas kam ba mu xoot ñu tal ci sawara lal ci dara mermeural ci bant lal ci dara na seigne touba bere bi neex na tok serigne bi wax wuti ko yenen bi sallallahu alaihi wasallam nako ahmadou bamba taxawal ningo serigne touba taxaw di xaar touba bi lakante nan ku deugar bop la waye ngeemi wut fi mu jëm serigne bi neen katch ngeen katch ngeen serigne touba neena yenen bi ma jitu ci kamba ga téré yalla ma sa wacc jitu ci alcorane pek ma bama ca tabbe defna ay bis ci bir kamba goge newuma won ci kamba ga ma nga barzakh kérok lama yalla ne li nga wara mus ci fatou musko ko may déclarer aduna bép ne yow do fat kon yuhallimul hayyul ladzi laysa yamut al khalq inni abadan lastu amut abadan lastu amut ahyani al baqi bila imata wala tanazu'in wala shamata koku mo fi sax neena kon jotna ci sama wal duma fi bayiko natou bi ko tuba bi mu def nak nga xamne goudi le tuba bi lu ne def ni ko seigne tuba lu ne lina lo fi ba'd al umur ma la yubi amna lu kenn diko leral dañ ko yob waxtu guddi wu sori yobale seen bangu tebele yor seen boom tok loko ci regle seen yi montar ci waxtu guddi tambale ci wewu tankam bi di tak ba ci bobbi jël fukki soldat ak ñett ku ne ñu jox la fétal na la bu ne 5 4 2 3 1 na ngeen tekkandu seen bal yépp mu jëm ci jëmam jox lietna bi pistolet ngir ne buñ ko tiré fukki bal yi ak ñett kenn ku nekk door ay pistolet ci nopi tuba bi ne ko ndax ñu tak sey bëtt señ tuba na leen mutu neena bama xolé sama nday jor du mbokk du talibé bama xolé sama chamu du dom du kenn tabarak rabbul li qadal haja wahdahu faqiran ghariban 'inda galwa wa bafil ken fajul sama yitte kera kulul yalla sama borom tuba bi taxaw ci kanam cheikh amadou bamba mu wet fa lol kenn ku koy wetti nek señ tuba dom taxaw ci kanamam tuba bi tambali 5 4 2 3 1 tiqalu sen fukki bali fetal yoyoy ak ñet yep fetal yi wëlbati ku def retour au lieu que mu jëm ci cheikh amadou bamba bali fetal yep dal ci seen ni dañ ñom tuba bi ñu daano jaxanaay Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne cipp gabam and ak ahlul badr badar rer gabam leer ban japp ne beut fa set Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moy teki jeng yi fa kakta hafsi nan ko ahmadou bamba gërem na la jere jëf may na la ton ni fepp suuf yi neena serigne touba nako bëgg na lu ko ëpp dox ciono bi ëpp lu ko munako may na la ton ni dusi geejji munako bëgg na lu ko munako may na ton ni xobi garab yi ba garab amé ba garab du tam munako bëgg na lu ko munako maynal tolu niri asaman yi munako beug na lu ko munako kañu dem kama bolé wala yow dalani ya la ala khairu wara wa khana li khairu wara li sir wara serigne touba dana kérok la taxaw yalla taxaw rasulullah sallallahu alaihi wasallam taxaw rasulullah nako luma am joxnako ko luma man waxnako ko luma am defal nako fayal mako serigne touba dana kérok yalla ma wax yu ahmad lo beug ma defal lako manako dagil ma sama xel mi bam raw xelum ko ma sa jox neena sama borom nama defal nalo neena kër ak mbollem ruuguy dund te dima yaakar neena gar sama kanam ci gabam ruuy yima yaakar te jittu dogul na gar sama kanam ruuy yima yaakar te nek bar sax na gar sama kanam man ak gess rasulullah sallallahu alaihi wasallam na xamna ne egg na mak yalla fo xamna luma ko wax dana ko def man ko lo may defal nak na ki tax bi hurmatil mustafa man sirtu khadimahu bi nasr wa sajjam suba mizana lumay am na rasulullah tax neena sa borom mo wax kërok ahmadu kuma la ñaan ga way kuma la maye la munema lo bëgg ma defal lako manako tukki te bëgg woggu munako fi lañ koy tayé seigne touba nako sama woggu moy yaar rew mama delu bama joggé won di sénégal buma démé ku fay ku ñuul tay ke kep ku fa dëkk tay wax ashhadu la ilaha illa anna muhammadur rasulullah na taxé ta bu yowmal khiyamé ba jamné dajé wa sénégal ku ci dib julit na dem aljana sama borom na man ahmadu lol dis na dé seigne touba nako lol la bëgg munako mayna la اجعل رجوعي الى خومي سعادتنا ولتكفنا يوم جمع الخلق نيرانا اجعل رجوعي الى ديار بشرى للمؤمنين واهل بشرى موتا شيخ عبد الرحمن بكم شيخ عبد الخلوص نينا
hubbul khadim ala sudan muftaridun ishara rasud min raqil mudillina neena ni julli doone farata wor doone ko farata mom la beug señ touba doone farata ji nit ku ñu wa legi ginaaw neena gore lal